asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ñëpp ak di sant yàlla di julli ci Seydina Mohamed di leen baalu ak yéen journalistes yi di wax yàlla nañu kooru jàmm ak salaam di jaale ñi nga xamante ne nag dañoo bokkoon ci ñun te génn àdduna muy fan yi li xew ci dëkk bi ñëpp xam nañ ko mettit yi nga xamante ne yaay yi moom la ñu dëkkee ñëpp xam nañ ko ñuy jigéen nag moo tax ñu toog fii tey pour wax ak suñu moroomi jigéen yi nekk Sénégal suñuy yaay suñuy rakk suñuy doom di leen wax ne jamono jii fi ñu toll nii sénégalais yëpp sursis lañ nekk tënku nañ ñu takk nañ ñu téye nañ ñu fatt nañ ñu sonal nañ ñu te dafa mel ni benn boor rek la ñuy dóor loolu nag la ñu bëgg mu jeex président Macky Sall bañ lay fal ci réew mi ñun jigéen ñi man mii bokk naa ci wàccoon nañ ci terrain bi nga sol sa xaftaan bu marron boobu di jàll di wër ba tey yàlla jox la nguur gi président Macky Sall liñ lay wax mooy yaa ngi dóor say askan te loolu du sa cër ndax askan bi jox nañ la lépp yow yaa desal askan bi njukkal mooy nga génn bu rafet dem ci jàmm ak salaam yaay faral di lim ràq yi ñu wax na la julli bu nekk boo sëlmalee dafa am asalaamaaleykum président Macky Sall asalaamaaleykum loolu dañ la koy wax di la wax ne sonn nañ torop heure bi suñu moroomu jigéen yi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi ñu waroon taal ndogu jox ko seen i njaboot jox ko seen i borom kër ñu tëj leen ci dañoo reetaan wala dañoo manifester ci seen naqar bi nekk ci seen xol ñu jël leen tëj ci boobu jamono sa soxna moo ngi biir këram dina taajal ndogu di ko taajal ay njabootam moom mii jigéen moo waroon dawal xelam dawal yéene ne borom këram lii dafa metti li ñu teg jigéenu Sénégal yi metti nañ bu ñu leen tegee dund bu seer teg ci di leen dóor te nga doyatul dara ñu du leen yóbbu ci kaso yi trop c'est trop sonn nañ torop leader Yewwi Askan bi li ñu leen di wax dañ leen di gërëm di leen sant li leen waroon yëpp def ngeen ko tey jii tey bu ñu leen sonalee di leen dugal ci kaso yi yàlla ak askanu Sénégal ñoo tax ndax bu doon seen dërëmu bopp rek mënoon ngeen ko lekk yéen ak seen i njaboot te doo leen sonn askanu Sénégal ñoo tax ngeen summeeku mu jaral ñeneen ñu dàq leen seen i liggéey ngir askanu Sénégal ñun Sénégal askanu sénégalais ñoo deseel conférence des leaders ñi fa nekk ñëpp ak Yewwi Askan bi parce que nag boobu ba tey ñu ngi daw ci seen i waaw ñuy wax président Macky Sall mu delloo si xelam delloo si sa xel te nga yërëm askanu Sénégal dund gi cher na cher goo xamante ne sonn nañ sonn goo xamante ne ni foo ko natt weesu na ko tey yéen journalistes yi seen i moroomu journaliste ku ci mel ni Pape Ndiaye bu Walfadjri ñu leen di téye journaliste kaso du place am médecin bi nga xamante ne mooy faj kaso du place am lii mësut a am fii si Sénégal ñun ba ñu juddoo ba léegi mësuñoo gis lii da ngay gis ci benn camp bi ñuy wax ba ciy tudd rey te kenn du leen woo ñun moom Yewwi Askan bu ñu reetaanee sax ñu ne ñu kaay loolu nag dafa war a jeex te nag sénégalais ñun ñoo ngi leen di wax ngeen xippi seen bët te xool Yewwi Askan bi ay bandi nekkuñu fi ay reykatu nit nekkuñu fi ay jëfkat lu bon nekkuñu fi yoruñu paaka yoruñu jaasi yoruñu pistolet ay loxo dong la ñu yor nañu wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy fay ay nervi ñuy rey doomu aadama yi nañu wax ci ñooñu ñun nag dañoo sonn fu ne ñoo ngi fay yuuxu suñu mënul ne wooy dinañ ne wooy dafa doy métit bi dafa doy waaye war maay li italien di wax ci resta poco 11 mois moo la dese nga dem xam nga weeru koor xale yi dañuy faral di waxu naan woor wàcc ci woor wàcc la toll moom Macky Sall fu mu toll ni bis bu mu romb rek weesu na ko dootul xool ginnaawam moo tax mu war a delloo si xelam te sant yàlla ci suñu borom bi li mu ko defal ko ay njabootam ba ci ay goroom te suñu Sénégal bi ñu bañ ñu koo yàqal te bàyyil ñu ko bàyyi bu jàmm ak salaam ndax mu am woy bu rafet mais fii réew mi nar a jëm du woy bu rafet ci moom du woy bu rafet ci moom ñun dañoo sonn ku ne gis na li ñu def président Ousmane Sonko jël benn doomu jàmbur di ko puus li sëñ Abdou Karim Mbacké di wax nit nag boo koy puus ba mu sës ci miir bi lay tourné jàkkaarloog yow tey foofu la nit ñi toll tourné boobu jàkkaarloog ñoom foofu la ñu toll ñun daal bu ñu bëggee manifester ñoom ñu bañ ñun ñooy kumba amul ndey ñoom ñi am ndey am baay ñoom heure bu ñu bëggee manifester ñu manifester te kenn du leen wax dara bant du tàkk sagar du yëngu loolu pour lan loolu ci ban réew la ñu nekk ñun dëkkuñu Gambie dëkkuñu fenn Sénégal lañ dëkk fii lañ bokk ñun ñu nga xamante ne Yewwi Askan bi ngay gis ñu manifester ba pare doo for bant doo for mbuus dañ koy bale ba mu set raxas ko dem ñibbi kon xanaa ñoo ñoo war a manifester nag wootew ñu xeex wootew ñu xuloo delloo si leen seen xel waa APR delloo si leen seen xel duñu seeni noon ñoo bokk Sénégal Macky Sall day jeexal te day dem delloo si leen seen xel ci yàlla suñu borom te xam ne nguur gu dul jeex amul
nguuru yàlla rek a dul jeex fii nguur day jeexee ci nii mbaa mu jeexee ci naa soit day mat nga dem wala suñu borom bi moom la kon nag nañ delloo si xel yi man su may wax sama xol bi dafay jeex ndax ñun fi ñu toll nii ñun ñëpp suñu dara leeru bu dee boo reetaanee ñu jàpp la kon boo waxee nu ñu lay def boo waxee nan lañ lay def ñëpp a war a yuuxu dëkk bi am na ñoo xamante ne dañuy woor ba ngoon du ñu am dara lu ñu lekk fonde la ñuy teg ku nekk këlpatoo ko si ak seeni njaboot ndax réew mu metti xale yi góor ñi kenn liggéeyul da ngay gis ku nekk université jàng ba jeexal kees ku mburu ngay yor di jaay pinton pour lan te ci boobu jamono ñoom seeni doom a ngi feneen wala ñu nekk ci Sénégal yor ay xaalis bu dul jeex yor seeni parking oto pour lan ñun suñu doom yi nekk baadoo la jaar université jàng bay bëgg a dee du ñu am dara des fois di nga gis étudiant boo xam ne ticket bu mu lekkee sax du ko am dafa metti nañu yërëm askan bi sonn nañu da ngay gis étudiants yi seen lii ñuy tëdd day jeex ba nekk ci suuf chambre boo gis chambre étudiant yi ñaata nit a fay nekk 2 lits moo fay nekk ku nekk di dugal sa morom mu fees dell dara yi duñ ko fóot ba mu set porke kaane loolu mooy lan nañ dimbali nit yi loolu mooy lan 23 ans laa def université hébergement la ne xam naa bu baax li may wax lu may wax nañu yërëm askanu Sénégal nañu dimbali askanu Sénégal sonn nañ dimbali leen seen doom yi président Macky Sall gesul sa askan ci li la dese ci sa 11 mois rafetalal sa ginnaaw ñii di la jay seen poche dong la ñuy defar xanaa ñoom wóoluñu seen bopp pour taxaw laaj réew mi wala daal ñoom boo nee weex na ñu ne tàll boo nee ñuul la ñu ne kukk loolu nag fu mu toll nii mooy jeex fii ci Sénégal ndax nag lu ëpp day tuuru te ku sonn di nga fipp ñun boobu ba tey ñu ngi wax yoruñu benn arme suñu làmmiñ la ñu wax di wax pour ñu war a dégg ñi war a artu balaa ñoo atte ñi war a artu nañu artu balaa ñoo atte dëkk bii nag bëgguñu kenn di ko sangee deret lu dul ndox rek la ñu bëgg ñu sang ko mu sedd guy asalaamaaleykum wa rahmatullah